mbokk internet yi suuf seen site d'information actuel 221 ñi ngi leen di nuyoo di leen dalal di leen di indil ndak actualité yi nga xam ni ñoom ñoo gën a fës nekkoon ci semaine bi nga xam ne ci lañ génn yi ci gën a fës nag di mariage ki nga xam ne moom mooy Alima Ndiod. Alima Ndiod nag nekk animatrice fële nga xam ne moom mooy Zik FM bi ci topp nag nekk ki nga xam ne moom mooy Diaraf Sow daal di dal bu baax ci kaw ki nga xam ne moom mooy njiital pastef bi di Ousmane Sonko. Loolu yëpp dinañ ko gën a yaatal comme ni ma leen ko annoncé ki nga xam ne moom mooy Alima Ndiod no xam nañ ne dafa daal di marié. Loolu nag di benn information bu ñu jot ci animatrice bi nga xam ne mi ngi nekk fële nga xam ne moom mooy Zik FM ak fële ca Sun TV moom nag ñi ngi ñuy xamal ne léegi dafa daal di marié wu ñi ngi koy woowee madame Mbaye ki nga xam ne moom mooy Alima Ndiod kii di Cheikh Adrame Mbaye moom moo ko daal di takk. Cheikh Adrame Mbaye nag daal di takk ki nga xam ne moom mooy Alima Ndiod ci benn mariage boo xam ne nag am na ginnaaw nag ay at yu bëri yoo xam ne ki nga xam ne moom mooy animatrice bi daal di na koy toog amul jëkkër nag ci ginnaaw divorce bi nga xam ne ci la jóge woon ndax xam nañ ne dafa daal di tàggook borom kër bi nga xam ne moom la nekkaloon toggoon ay at nag daal di ñu ko gis mu am jëkkër mais léegi nag mi ngi daal di dugg ci beneen mariage daal di sa yëkk ki nga xam ne moom mooy Cheikh Adrame Mbaye mariage boo xam ne tamit ñi ngi ko scellé dans la plus grande discrétion parce que gisuñu woon ay nit yu bëri yoo xam ne nekkoon nañ fa ginnaaw contexte bi nga xam ne ci lañ nekk di contexte coronavirus ñoom dañoo choisir discrétion daal di def seen mariage te duñu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñi ñu daal di fa ye dajaloo ñu mën a xam ne ki nga xam ne moom mooy Alima Ndiod daal di ne quitté cercle des célibataires daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy cercle des mariés moom ak borom këram bi di Cheikh Adrame Mbaye ñu leen di ñaanal reménage. Ñu wax ci leneen wax ci ki nga xam ne moom mooy Diaraf Sow. Diaraf Sow nag nekk secrétaire général parti bi nga xam ne moom mooy alliance démocratique pour une Afrique émergente Diowleen moom nag mi ngi dal bu baax ci kaw ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Xam ngeen ni Ousmane Sonko dafa demoon fële nga xam ne moom mooy banlieue bu Dakar dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sinistré yi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mënd mi pour massawu leen daal di leen massawu ci li nga xam ne moom moo leen dal ginnaaw pluie yi nga xam ne ñoom ñoo fi wàccoon ci Dakar daal di indi mënd mu metti fi nga xam ne moom mooy banlieue bu Dakar. Ma fa jógee nag daal di dem fële nga xam ne moom mooy permanence am def fa conférence de presse. Conférence de presse boobu nag moom moo indi coowli digganteem ak ki nga xam ne moom mooy maître Diaraf Sow. Maître Diaraf Sow nag ci compte Facebook am nag la daal di def benn poste boo xam ne nag mi ngi qualifié de kafaara ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Loolu la ko daal di qualifié daal di wax ne nag gàllu dofa du teer parce que moom mi ngi wax ne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko à chaque fois dafay incité li nga xam ne moom mooy violence ak loo xam ne xel mënu ko nangu ginnaaw nag bi mu laajee cadavre maanaam néewu président yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Sénégal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko selon Diaraf Sow dafay laaj ñu daal di fokkati nguur gi ci loxoo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Loolu nag nekk loo xam ne ki nga xam ne moom mooy Diaraf Sow jàpp na ne xel mënu koo nangu moom nag mi ngi dal bu baax nag ci kaw ki nga xam ne moom mooy njiital pastef bi. Leneen loo xam ne Diaraf Sow daal di na koy nakarloo moom mi ngi wax ne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko saa yu demee ci li nga xam ne moom mooy genre yu mel ni maanaam sinistré wala leneen loo xam ne dal na ci kaw askan wi du génnee benn dërëmam def ko ci li nga xam ne moom mooy problème bi daf leen dafay ñëw rek daal di ñëw wax ay wax daal di dem ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko nag. Diaraf Sow jàpp na ni ay wax rek lay indil ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi leen yokk problème waaye du mosa faj li nga xam ne moom mooy seen soxla. Loolu nag la daal di wax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di wax ne nag moom à chaque fois si discours am violence lañ ci daal di lire di ci lire li nga xam ne moom mooy fitna. loolu nag tax ba mu nekk ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko dafa war a noppi ci li nga xam ne moom mooy doxalin réew mi naam Ousmane Sonko mi ngi xëccu ngir am li nga xam ne moom mooy présidence bu Sénégal maanaam mi ngi xëccu ngir jiite li nga xam ne moom mooy réew bu Sénégal ki nga xam ne moom mooy Diaraf Sow nee na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waratuloo wax ci lu jëm ci réew mi parce que apporté lul ñi nga xam ne ñoom ñooy population yi dara. loolu nag nekk avis wu ki nga xam ne moom mooy maître Diaraf Sow mu doon def benn poste Facebook di dal ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di njiital pastef ginnaaw sotti bi nga xam ne nag defoon na ko dem fa li nga xam ne moom mooy banlieue bu Dakar jógee fa def li nga xam ne moom mooy conférence de presse fële nga xam ne moom mooy permanence am mbokk internet yi. voilà loolu lañ leen indiloon tey ci actualité yi nga xam ne ñoom ñoo gënoon fas ci semaine bi nga xam ne ci lañ génn. ñu leen di wax comme toujours ngeen continuer di topp seen site actuel 221 di leen jox rendez vous beneen yoon ak yeneen i xibaar.